mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateur Khelcom TV ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ak sa tur ak sa sant di rafetlu taxawaay bi nga xam ne que ni moom ngeen am ci Khelcom 221 tey nag ñi ngi fii ci Khelcom nag daa ñëw wuy si turandoom ñi ngi fii ci digg Khelcom ku ne Khelcom ne sëñ Saliou ku ne Khelcom ne maanaam sëñ Cheikh Saliou ku ne Khelcom ne sëñ Moustapha Saliou ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ne que ni moom la fi sëñ Saliou tàmbali woon ba dem ba ko fi bàyyi koog njaboot gi kenn ku ci nekk li la war nga ko ciy def kenn ku ci nekk di jógee partout dans le monde di sacrifier wu di jaayante pour ñëw ci liggéeyu Khelcom bi ndax dafa yombut lu toll nii tool yu toll nii nga mën a bàyyi say yitte bàyyi say lal bàyyi say lépp maanaam man fay ñëw ak poussière bi ni mu demee yëpp waaye nag dañuy sant rek ndax yëg-yëg bi ak ni muy demee mën nañ koo bañ a yëg ndax bu ñu nekkee ci liggéeyub Serigne Touba rawatina liggéeyub sëñ Saliou nga xam ne sëñ Touba moo ko tànn ci ay doomam ne Saliou sama dooma kon bu ñu fi dikkee rek li ñu war ak ni ñu war a doxalee rek moom lañ fi war a nekkee di am contentement bu rëy nag ñuy bëgg a dox xool Baye Fall yi nga xam ne que ne nii ñoom ñoo nekk ci biir tool yi. ku ne Baye Fall nag ne Mouride ku ne Baye Fall ne Cheikh Ibrahima Fall ku ne Baye Fall ne Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne que ni buñ delloo Touba dinañ xam que ni Baye Fall yi am nañ fi taxawaay tey nag ñëpp takkaayu Baye Fall ñëw ci ëtt bi di Khelcom jaaga fas yéene fee jaayante fas yéene liggéey bi nga xam ne que ni moom la fi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bàyyi fi ñu koy àggale ni nga xam ne que ni moom lañ ko war a defee dañuy doxantu rek xool maanaam. ñi nga xam ne que ni ñoo nekk ci wàllu mbees mi parce que ñëw nañ fi fekk mbàcc mi nag gars yi dañ koo songu dañ koo xaw a maanaam bu doon sëlmu dañ koo saraxndikoo ba tax na tey ñu boole tey ci départ bi muy àjjuma waaye dafa mel ni tey du départ bi ndax ne gars yi moom dugg si nañ ni ñu war a dugg si ñi ngi koy defee ni ñu ko war a defee ñu àndandoo rek doxantu ànd ak Khelcom 221 jéem a interview ñi nga xam ne que ni ñoo nekk ci liggéey bi. waaw moom dafa mel ni dafa tàng lool sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay. tur bi Abdoulaye Ka. waaw tey ñu ñëw fekk la Khelcom ak taxawaay bi ak ni nga xam ne que ni moom ngay doxee maanaam ban yëg-yëg nga am actuellement nii. yëg-yëg bi ñu am mooy li gën a neex rek tey jii sama mbokki Tijaan yi dañoo jógee Tiwaawan ñëwal ma. ndeysaan allah ñoom la àndal ñëw ñu ngi nii ci liggéey bi. kon loolu dafay andi que ni. maanaam murit ak Tijaan. amul li Serigne Touba doon wax ne Touba li habdin muridin saadixin lahu moom dafay ñëw ci lépp daal. murit nekkul maanaam ki nga xam ne que ni moo wékku ci yoonu Serigne Touba wi rek kon murit Tijaan xaadir Laayeen ñëpp benn la. lépp benn loolu ndax ñoo ngi nii Tiwaawan lañ jógee ñëw ma ànd ak ñoom ñëw ñu ngi nii ci liggéey bi. ñoo may ëpp passé fuuf. li ñuy def sax defuma ko. ndeysaan macha allah waaw yëg-yëg bi ñu am xam ne ku bàyyi lépp. bàyyi lépp ak sedd beeg liggéey beeg seen liggéey yëpp ñu bàyyi ko ñëw. xam ni loolu yombul. kon maanaam dañuy firndeel que ni Serigne Saliou jar na ko. waaw yow loolu xanaa boo xam mooy géej gi am na ndox. ndeysaan mooy géej gi am na ndox Serigne Saliou kenn la moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi suñu lépp ñëw ñëpp bàyyi seen xëy yi lu waay jàppoon ba ko ñëw. maanaam tey jii nii boo ñu doon wax ci sëñ Saliou ci diggante bi maanaam li nga xam ne que ni mooy vékim jaar-jaaram lan nga ci ñu mën a leeral. sëñ Saliou boo seetloo ndaw ñëpp moom lañ jox bopp. ndeysaan ndaw ñëpp. koo wax mun la sëñ Saliou. boo ko weddee àjjuma ñëwal jumaa ja. mun jullee ba pare barabu sëñ Saliou. nga xool lu fay am ndeysaan kon daal sëñ Saliou li mu féete woon mooy ndaw ñi. defar na ndaw ñëpp. la ma waxoon nañ ma jox bàyyi na la ma def la sëñ bi defoon ci mag ñi. ma def ko ci ndaw ñi. ndeysaan def na ko. waaw kon daal boo ko weddee àjjuma ñëwal ca barabam nga xool. bu kon daal loolu day firndeel que ni boo jëlee suñu image da ngay xam que ni fi mu ne nii ay ndaw yi kese dëgg la nag kilifa yi ñëw nañ waaye ndaw ñi dañoo bokk ci li ci ëpp ndax bu ñu demee ci jali rek dañuy gis que ni au moins de 18 ans 19 ans 20 ans jëm kaw te loolu la ndaw la suñ borom gën a soxla kon ñu ngi ko fiy gis. waaw boo xoolee fii yëpp ñi fi nekk ñëpp amul ku ci am 30 ans.
ñëpp amul 30 ans fii tool bi yëpp li ma waragul lépp gisuma fi ko am 30 ans. kon daal yeeg maire ñu ngi ci ñoom wàllum xool li lu jëm yeeg. bu nu waajee dem fekk ñu defaral ñu affaire yi ñu dóor. kon daal Xelcom daal ci kanam. ca kanam rek. incha allahu rabi Xelcom 221 tamit ca kanam. ca kanam ak kanam ci lu baax. ñun de liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor ndaxte keroog ban jàppee date bi ba léegi àllarba ba tey jii may wax ak yow saa yu nu xëyee fii leen ñëkk di fi indi programme baase yeeg bagage yu kenn xamut te yàlla dogal borom oto bee tamit dafa bëgg sëñ Saliou torop ba bañ na ko ba soldaaru sëñ Saliou sax moom la def ci oto bi boo xoolee dénk yi nii moom la ci bind ñuy ñaan nag ci barkeb sëñ bi ñuy liggéeyal bu déwénee buñ fiy ñëw ñu indi fi suñ yëfi bopp loolu la ñuy ñaan yàlla. liggéey bi ngay maanaam toll naa ci man foo xamante ni si depuis ban ko wootee léegi tey jii may wax ak yow nii bañ na ko beneen programme sax bu ma ci woo du ma am fenn fudul fii laa am soxla ñi ma woo ñi soxla oto bi bari na mais dama leen fii Xelcom ci jërdul oto bi mënta dem fenn fudul fii. léegi ñu gis kaa nga seere ak diggante ak temps bi moyetu ko nga xam ne Mbacké Touba day liggéey. waaw loolu moom dëgg la moom. waaw léegi nga bàyyi yitte yëpp nekk. waaw lépp sëñ bee ko waral rek. lépp sëñ bee ko waral li gën a yokk li tamit borom oto bi daa nekk nit ko xam si moom it sëñ Saliou rek la bëgg bañ na ko boo xoolee oto bi nii sax sotlaaru sëñ Saliou la ci bind dénk yi boo xoolee nii rek xam ne si kii moom sëñ bi rek ko ñor. maaleykum salaam. waaw tur bi ñoo ngi tudd borom Taïf ak Bayla lañ tudd waaw sëñ Mbacké Soxna Lo. ñun yàlla daa dogal ñu doon ay ndaw ñoo xam ndawi sëñ Saliou lañ ndax sëñ Saliou moo ni jox leen ma ndaw ñi ma def sa ñoom la Cheikh Bamba demal sa ñoom yàlla moo dogal ñu doon koo xamante ni ñun matériel bu ñu yor rek ak lu mu mën di doon sëñ Saliou du wootee dañ koy indi liggéeyal ko matériel bu mu mën di doon rek ban dalee yor permis ba permis talon bi génne ba léegi direction bu ñu tëyee chaque année dañuy indi direction boobu rek ñëw dawal ko si ndax parce que yëg-yëg bi duñ koy def fier te ñeenti am mënuñu la ko expliquer c'est parce que contentement dañu ciy àndal ak mbégte ñu ci àndal dafay fort pare du la ko mën a wax carrément c'est parce que dañuy kontaan pour liggéeyal sëñ Saliou ndax duñ koy liggéeyal li ñuy yëg mooy bari non c'est non année bi mënu maa wàññi ñaata année laa fi ñëw di fi roñ loolu mënu ma ko comprendre. chaque année nii nga koy defee. waaw chaque année moom incha allah rabbi nii laa koy jàppoo mais nag ñaanan yàlla ñu dem ba mu yokku yàlla dogal lu ëllëgee ñu indi fi ay oto non Touba. bisimilah bisimilah mi seytaan rajim bisimilah rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di tub bu baax nag te jégalu xam na ndongolu xeebu mooy wax ci maanaam kilifa gu kawe ndongolu xeebu nag bu jëlee kaddu kilifa xam naa lu ci dëng lu nekk ci ndongal lay doon waaye du doon ci kilifa ga ndax kilifa ga moom lépp mat na ñoo ngi siyaare mbokki taalibe bi yëpp naka noonu di siyaare sunu jëwriñ sunu xalifa Cheikh Mouhamadan Sylla xalifa général Serigne Madiba Sylla naka noonu jëwriñam Serigne Mahamadan Daaru Razaax naka noonu kilifa gi yor kaddu njaboot gi lépp Baye Serigne Mbacké Sylla ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal gudd fan ak wér naka noonu di siyaare Serigne Abdourahmane Sylla mi nga xam ne moo jiite sët yëpp di ko siyaare baax di ko ñaanal jàmm te xam ne ginnaaw yàlla moom lañ fi teewal ndax it maanaam bu kilifa yëkkatee kaddu gi jox ko maanaam sëti Serigne Madiba Sylla yi lii di ak cant bu baax la ndax maanaam feddali la fi maam yi defoon ndax Serigne Touba mu baax ma ba mu fay nekk mook suñu waajur wa Serigne Madiba Sylla mu baax ma radiyallahu taala anhu ku rafet jëf te kawe jëf te am lu baax te maanaam bokk fu baax àndoon nag Serigne Touba di liggéeyal Serigne Touba ba naka noonu Serigne Touba jóge fi mu ànd ak sëñ Mbacké soxna sëñ Moudou Moustapha di ànd ak sëñ Moudou Moustapha ba sëñ Moudou Moustapha jóge fi mu ànd ak sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ba sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma jóge fi mu ànd ak sëñ Mbacké Soxna Lo ba sëñ Mbacké Soxna Lo jóge fi kon loolu maanaam jëf mënu koo kawe waaye nag it ku xool ci sëtam yu tedd yi mu mel ni sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi mooy sëñ Moustapha moom sëñ Mahamadan Daaru Razaax mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi te yor ko mat ko sëkk ci kàddam la ñuy waxee mi ngi sant nag bu baax a baax ndax xam ngeen ne liggéey bi moom ku fi ñëw xam ne maanaam jëfi Serigne Touba li ñuy wax naan jëfi Serigne Touba ju nekk teyam ju nekk gàccal na démbam li kenn ku nekk xam na ko ndax maanaam Serigne Madiba Sylla mi nga xam ne yàgg naa liggéey Serigne Touba tey maanaam bu ñëwoon tey jii sunu kilifa gii toog nii mu toogee du soppeeku ndax xam na ne maamam fa mu teewoon ab tànkam waajur teg fa tànkam mate na ko sëkk
te ñun de waat nañ ci sëñ jëmmi Serigne Touba bu sëñ Madiba Sylla taxawoon bu ñuy liggéey de kii la ñuy liggéeyal waaye duñ liggéey sëñ Madiba Sylla ndax xam nañ ne maanaam la woon ci sëñ Madiba Sylla lépp mi ngi ci moom. kon nag bu yàlla dogalee maanaam Serigne Saliou daal liggéey loo Xelcom ba yàlla dogal ñuy ànd ak ñoom ñi ànd ak mag ñi daa ànd ak moom ba Serigne Saliou ne maanaam jox leen man ndaw ñi ma def la ci sëñ Touba defoon ca mag ña loola maanaam joxañ bu rëy la woon waaye nag it maanaam xaayaat ni ku dégg séeréer ndax maanaam bu Serigne Saliou ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ndaw ñi la Serigne Touba defoon ca mag ña Serigne Madiba Sylla yëkkati ab setam jox ko ñuy woote liggéey njabootu Serigne Madiba Sylla gépp ñëw ci liggéey bi kenn ku nekk xam na ne mbattu dem na ca ndaa la wax dëgg yàlla ànd bi rafet na bu baax a baax a baax ndax Serigne Saliou kat bi mu wootee ba nga xam ne maanaam jënd nañ ndaw yi jox ko ñu jël sëñ Ahmed Sylla muy doom ci Serigne Cheikh Sylla nga xam ne def ceeg sotti ji la ndax it maanaam woote moom bu yàlla ne yaa yolli si na moom woo na ñëpp kenn ku nekk nag xam nga ni ngay wuy jee te ku ñëw ku nekk ñëwal nga sa morom ndax yàlla mën na lépp waaye du def lépp su wootee dina am ñëw dina woote am ñëwut waaye nag it daanaka kenn bu ñëwee rek représentant na ñëpp ndax kenn ku nekk toolub Serigne Touba dafa yaatu te kenn ku nekk am na fooy bayee kon nag bi Serigne Ahmed defee noonu ñëw ci tool bii ànd ak njaboot ak Serigne Madiba Sylla gépp lépp jaanam wàcc na kon nag ñu ngi jaajëfal mbokki taalib yëpp di ñaan yàlla nañ ci taseeg tefeex Serigne Touba yàlla nañ ci taseeg ngërëma Serigne Touba yàlla nañ ko yàgg wuusi te ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba li nga xam ne Serigne Madiba Sylla doon na ko fàggu muy maanaam ab liggéey ak laxasaay gu dëgër ñu gis ko ci sërëm yi yàlla na yàgg lool dëkk bu ne nag oto dañ ne maanaam oto bu fay jóg fu nekk saxaar bu jubee ci gàrraay day korne ndax xam ngeen ne maanaam lii fi doon yëngu tey suba ba léegi te yëngu ko tey dong xam ne loolu yàgg na ndax kat siin ban koy tas ban koy tas di fa dàq yu bon yi di fi indi yu baax ya Serigne Madiba Sylla lii la nag doon ànd ak waa siin di ci liggéey Serigne Touba ba mu egsi fii kon nag maanaam bu wootee Xelcom dënd Serigne Madiba Sylla yi ñëw ba fii loolu du asaar soññe bu rëy la ndax Serigne Saliou mu baax ma daana wax naan man de Xelcom bu jeexee te dënd Serigne Cheikh Sylla yi dégguma mu rek jàpp mu ne Xelcom jeex na waaye nag saa bu ma déggee dënd Serigne Cheikh Sylla yi dégg xam naa ne Xelcom jeex na te looloo ab joxoñ na bu wér ndax ñii ku leen gis seen àndaay seen taxawaay seen laxasaay te mu mat ku sëkk te kenn ku nekk man li nga doon sëkk kon nag maanaam mag ñoo fan jaaroon gone yi jaar nañ fa ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba nag yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi yàlla na yàggal taxawaay Sylla Ngaar yi ñu ngi lay siyaare baax a baax a baax di la ñaanal jàmm bu baax a baax liggéey bii nga xam ne fi seen maam da leen ko bàyyeel ngeen mat ko sëkk te maanaam kenn ruurut ndax Seera Fall dana woon Serigne Touba dana woon sama ñag bi dinaa ko ñag ba mu dëgër maam Seera Fall ne woon ko ëllëg de Bamba luy ruurut ñag bi lu nekk ci tool bi lay jógee ci tool bi lay jógee kon nag ñun tam war nañoo fexe ba maanaam nañ fexe ba maanaam liy ruur ci ñag bi du jóge ci ñun waaye nag nañ sàmm bu baax li fi maam yi bàyyi woon te xam ne kenn ku nekk it lay sa laxasaay rek mooy sab joxoñ lay sa laxasaay mooy sab joxoñ ndax murit su fekkee ne laxasaay yi ma dëgër ñëw liggéey Serigne Touba bu ëllëgee su fekkee ne maanaam ñi ngi def leneen loo xam bi bokkut ak maanaam safaanu buñ la ci séenee war ngaa yedd sa bopp baax a baax kon nag nañ gën a góorgóorlu gën a jaayante di gën a fas fi li ñu fi bëgg lu nekk ndax fii moom lépp am na fi kon nag li ñu fi wut lu nekk yàlla nañ ko am ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Saliou barkeb Serigne Madiba Sylla kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax xam naa ne maanaam ni ko kilifa ga waxoon moo gën a ko fawxe ni ma ko waxee ndax sama lamiñ matut te sama xel jubut te ab dong la kilifa gi nag lépp mbat na kon lu ci manqué lu nekk ci man mii la waaye sëñ bi matal na lépp ñu ngi lay siyaar baax sëñ Moustapha di la ñaanal jàmm jërëjëf Sylla. bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Cheikh Madiba Sylla jërëjëf Cheikh Madiba Sylla ñu ngi santaat yàlla bu baax waaye di leeral tuuti ay kaddu rek yu jëm ci liggéey bi nag liggéeyub Serigne Touba la Serigne Saliou moo ko daa woote ba wàcc Serigne Cheikh di ko woote Serigne Cheikh nag ni mu koy wootee mooy egg na ci na ko Serigne Saliou daa wootee ku ne xam na ne liggéey Serigne Touba moom kenn xaaratul nit di la ci woo moo waral amul sama sëriñ woote wut léegi moom woote moom ku ko dégg rek di nga dem barkeelu ji
ndax boo nee Serigne Saliou ne Serigne Touba ne Serigne Cheikh ne Serigne Saliou kon xam nga ne lépp rek dem na ci Serigne Touba kon loolu moo tax xooluñu ci ak ràññale njaboot ak Serigne Madiba Sylla ñëpp ñëw nañ ànd kook waa kër ànd kook njaboot ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy doomi Cheikh yëpp Serigne Cheikh nag dafa wëlërante woon ak Serigne Saliou wëlëre googee moo demoon ba mu jël doomam muy Serigne Mohamed mooy jëmm yi nekk sama ginnaaw mooy photo yi nga xam ne moom moo waral photo yi moom Serigne bi moo ko jëloon jox ko Serigne Saliou ndax digganteem ak moom dafa doon loo xam ne lu yàgg la te Serigne Saliou bëri yërmande lool ndax egg na ci sama waajur rek Serigne Mahmadan jox na ko téeméeri pàkk ca Dar Rahma ca Jannatul Mahwa barab boobee mu doon ko tuddee Daaray Siin Serigne Saliou yërmandeem ku ne amel na ko bor kon nag li may dénk nit ñi rek mooy kenn ku ne xam ne barab bii barabu wutuwaay la waaye barabu jaamukat yi jaamu yàlla moo tax ñu dajee fi mooy ku fi ñëw rek war ngaa góorgóorlu bu baax waaye war ngaa taatan say ndab war ngaa moytandiku loo xam ne safaan ndax ay xale yu góor rek a fi daje ak xale yu jigéen te diggante xale yu góor ak xale yu jigéen lu ne mën na cee xew waaye mel na ne ndaw ñi moom Serigne Saliou rek a leen tax a jóg mel na ne kenn ku ne bi nga fi ñëwee rek taatan ak fas yéene sàkku ngërëmal yàlla rek moo la fi tax a ñëw kon loolu lay dénkaane képp koo xam ne dégg nga vidéo bi na nga xam ne barab bii ku fi ñëw na nga fexe ba yóbbaale dara ndax kat jigéen ak góor barab yu ne mënuñu fa faañ kenn ku ne mënta dem bàyyi moroomam waaye nag kenn ku ne am na foo xam ne bu ngeen fa eggee da ngeen war a sorente ndax bàkkaar foo ko yóbbaale doo fa mën a jëlee dara te ku ne xam ne sëriñ suuf si Serigne Saliou ko mandil ci alxuraan ndax Mohamed mii ma nga yor daaray alxuraan ca Dar Rahman Sylla kon Serigne Saliou li nga xam ne moom lañ ko defoon bëggoon ko ci Mohamed defal nañu ko ci asaar amut lépp Serigne Touba la te Serigne Touba nu mu def doomam def na ko taalibeem kon lii mooy li nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax ndax bisub tey moom lépp dama koy sant suñu maam ja Cheikh Madiba Sylla tey nag mëneewu ma wax ndax ngërëmal Serigne Saliou rek laa sàkku si waaw di mboolem taalibe yëpp rek seen xol daa fees ci liggéey Serigne Saliou yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Saliou yéene yiñ fi indi ak lañ fay taataan si ak balaa bi ak yëpp ñu ngi ñaan saa borom suñu borom teggil ñu ko te defal ñu xéewal yu yaatuñ mën a gën a liggéey Serigne Touba ndax ñun de xalaatuñ dara lu liggéey Serigne Touba xooluñu fenn lu liggéey Serigne Touba suñ jëmm yi daal liggéey Serigne Touba rek moo ko tax a jóg waaw diiruñu fenn lu diir Serigne Touba rek kon nag yàlla nañ jeex ci Serigne Touba salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.